أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaaro di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko ñu ñaanit borom bi tabaraka wa taala amu defal tawfiq bolo nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an abi qataadata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama su'ila an sawmi yawmi al-ithnayn fa qaal dalika yawmun wulidtu fiih wa yawmun bu'ithtu aw unzila alayya fiih rawaahu muslim abu qataada yal na yàlla dolli ko ngërëm mu ne laaje foon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama an sawmi yawmi al-ithnayn ci woor bisub altine fa qaal yonent bi wax ne dalika boobe bis yawmun bis la boo xam ne wulidtu fii jureef nañu ma ci xam ne bis la boo xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd wa yawmun bu'istu te it bis la boo xam ne yónneef na ma aw unzila alayya fii wala wàcceef na ci man waxyu ci bis boobu lañu wàccee ci moom waxyu bisub altine màggaayam ba tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxoon di ci woor ba ñu laaj ko itam ci woor bis boobu wax na yi nga xam ne daje na ci yépp mel na ci bis boobu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam judd bis boobu ci lañ ko yónni bis boobu ci lañ wàccee ci moom waxyu kon bis la bu màgg nga xam ne ci daje bari na bi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci woor bis boobu di bis bu altine yépp la wax ne mi ngi ci kon bis la bu màgg bis la bu dajale ay ngëneel yal na yàlla defal tawfiq yal na yàlla defal ndimbal in uridu illa al-islaha ma stata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh